tay sa bëti dafa xonku de hmm tax day xonku rek ndax damay mer rek sa bëd du wex mu hmm non mo tay tayele japon nañ la fi parce que da nga don dañ la japon ak yamba non ah lu taxon ñu tej la yamba la won japp nañ ma yamba mais lool yag na wa bon bobu lay wax yamba bi chaque fois da ngay indi ay mou nan ay japp nañ la fi li japp nañ le ma ngi ñew tamit ay ta way la deulu bon yamba bi ñaara fan lañ la tejon waxna waxu yamba waxu sénégalais la ni waxu rew mi quoi xol dañuy joggé fi dekk bi ñeppay tok bon ñepp dekk bi ñepp ay tokkur yamba la no be sék ma fess wala ké dekk bi ñeppay tok bon ah mais du ñepp lañ japp di leen tej ndax bon deuluma rek yow dañ la japp tej ndax bon baay fall man benen jeune lañ ma jappé nanguna ko dag sama rasay yag na wajima japp mu ngi nek mbacké isaac le 7 et policier bu bon moma japp añan ndax benn juin mais dañ koy téré mais dañ koy téré mais nit mi ngi def lu gëna wëng ta kenn jappugo bon légui est ce que bay nga juin yag na woor na bayuma dara luma neex lay def point dañ lay délo fa lé kay mo la sa way bay fa ñafa dem dañ ma gën dégg ma ray mu nit duma dila après mëk salé xol ki tal na yamba bi nek casement yépp bon légui yow tay 10000 lo bëgg léral tay merci da def